الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه وله نوني بوك بن زياد يا سبحانه وتعالى mu def ñu tawfiq te defal leen ko kon bi ma doon ñaari jotaay yam tàmbal nañ ko ci semaine bi dama aju ci ket bi nga xam ne moom la murid bi di wër murid nañ jublu mooy ka nga xam ne moom moo wër am lu muy wër am loo xam dafa foo loo xam dafa bëgg egg ci kisinu tasawuf te mu sekk ko aw sëriñ mooy cheikh al murabbi wala boog soo neexee nga ne aarif wala bokk aarif ba ka xam mooy daa am ko xamut am lu muy wër am ko koy xamal moom lañ tuddee murid bi fii ba murid bi nga xam ne moom la ñuy xam ci ñi askane ci tarixa ba nga xam ne ma nga bawal déedéet kon su waxee murid dañuy jéblu mooy ki nga xam ne moom mooy nekk ci aw ket di nga xam ne mooy suñu thème bi mooy ket boobu la muy wër dañu koy faral di wolofale fannaaw wala boog su la neexee nga ne fatx wala su la neexee nga ne xam yàlla wala su la neexee nga ne gis yàlla loolu yëpp ci mbir mi lay dellu te am ku koy jazb muy nga xam ne mooy sëriñ bi loolu lañ jublu ci wax ci kon dem bi ci loolu la jublu mooy ket boobu noonu idéal boobu nga xam ne murid bi da koy am mooy ka nga xam ne moo nekk ci bokk ci xawaas yi wala bokk afan ci awaam tasawuf bëgg a egg nag ca xawaas ya kon ñu ngi ca tàmbali woon ca jotaay beesu di leeral mooy ñaar ñu ko sekk mooy sëriñ bi nga xam ne mooy aarif bi ak murid bi nga xam ne moom moo bëgg a egg ñu jural loolu nit ko ci sharia suñu waxee sharia nag foog ñu déggin ko déggin wéer sharia mooy lislaam mooy di yàlla subhanahu wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sharia googu la ñuy wax sharia googu lépp lu dut moom lu wuteeg moom lu génn ca moom lu ñu koy tudd leneen doonut lu dut li nga xam ne moom mooy banneexi bakkan ak réer te loolu nag yàlla subhanahu wa taala moo ko xamal moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam thumma ja'alnaaka ala shariatin min al amr fattabi'ha mu ne yonent bi daa jël yéen fa nu ko teg tegu ko ci lenn lu dut ci sharia la ko teg moom da ko topp ko nag li mu la topp la mooy loolu kese leneen lu dul loolu noo ko mu di tuddi moom xaqiqa la wala leneen su boobaa di xamal ne mooy banneexu bakkan ñi nga xam ne xamuñu mooy sharia ku ko wàcc mënoo xam mënoo egg ci xam ci réet nga mën a egg wala ko bul topp wala tattabi ahwa alladina la yaalamuun bul topp banneexu bakkan ñi nga xam ne xamuñu kon sharia ci lañuy niite lépp dañuy préciser loolu ndax leen saa yu sooxee sharia dafa am ñaari diggin yoo xam ne diggin yu wuteeg li yàlla jublu ci sharia la am na ñoom su waxee sharia la ñuy jàpp ci sharia rek moom mooy iqamatul xudud caw ku njaaloo sànni xeer ku njaaloo te sa ngaw dagg loxo daggi bopp ñoom jàpp na lay sharia moo tax seen xaay gépp ci sharia loolu la ñuy wër ñu mel ni Daesh al-Qaida gis ne dégg na wala ñoom sharia ak xawaari ci te ànd ak ne sharia loolu noonu daa ñëw sax ngir sharia nit ñi mën kaa topp waaye sharia mën nañ koo appliquer ba mu jeex te loolu kenn du ca dagg loxoy kenn ndax dagg loxo yooyu pour nit ñi daal di topp sharia la waaye nekkut mooy jubluwaay sharia du gaaya wasila la am ñeneen ñoo xam ne dañoo jël sharia daal di koy tàqale ak leneen lañ jàpp ne mooy mbir mi di am lu ñuy tuddee sharia am lu ñuy tuddee li nga xam ne moom mooy xaqiqa boo soo waxee sharia rek ñu jàpp ne ñoom la ñuy wax mënugoo koo dégg wala mënugoo koo tontu ndax ñu waxew ñu foofu ku waxee wut ci sharia yàlla moo ñu xamal ne la ngay waxee mooy bànneexu bakkan ku waxee wut ci sharia la ngay wax mooy xamal ne waxoo fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee moo tax ñun foofu fa lañ koy dellu moom kon sharia suñ ko waxee mooy lislaam moo tax yàlla subhanahu wa taala ci aaya ba ca topp wala soo demaati aaya ba topp ci aaya wa dafay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne moom moomu nag nga xam ne moom la teg ci sharia googu moom mooy ki nga xam ne ku topp yoonam daal di jub ku wuteeg yoonam daal di sànku dama ne ko hada basairu linnaas wa hudan wa rahma li qawmin yuqinuun mooy nga xam ne ñoo egg dëgg nag xam lépp ñoom sharia ga lañ nekk ñoom moo dama ne ko lii mooy lii feeñal lii wut li nga kiiraay li koy wundi mooy nekk ci sharia googu mu digga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njubit mooy yërmande mooy ñi nga xam ne egg nañ ci ne mooy al yaqin ñoom gis nañ ñoom xam nañ
ñooñu dañuy xam moom ci charia lañ koy teg teguñ ko feneen koo teg feneen rek yaa ngi ko teg ci bànneexu bakkan te doo gis dara doo xam dara bànneexu bakkan ngay nekk ci kiiraay ga ngay nekk doo nekk ci la ñu wundi ko loolu foog nit ñi ñu xam ko mu leer suñu waxee charia ñun ci far lañ koy niitee charia kon nag sunu waxtaanu tay bi tey jotaay tay bi day aju ci jéem a xam ci lu gàtt mooy fannaa ñoom suñu waxee lañ ci jublu lan mooy fanaaw ñu xool suñu xoolee fannaaw googu pare ñu delluwaat ci charia xool ndax charia moom dafa am ket bu mel noonu ñoom lañ jublu ca fannaaw googu di ko wër wala ak seen jubluwaay ba leen di jazm ngir ñu daal di cay mën a egg ndax charia moom jubluwaay boobu la ñu am loo mooy ñooñu fekkoon ci charia ñoo xam ne charia ñun ñaar ñooñu fa fekk te yàlla gërëm leen mooy ñañu yónni ak ñañu yónni ca ñoom leeral nañ ko jotaay bi jiitu mooy ñaar ñooñu lañu fekk alquran yàlla gërëm leen ña ca des dañoo gis ne xuloo gu metti moom seen diggante ak dawante su fekkee ne teguñu koon ca yàlla ànd ga ña nga xam ne ñoom ñooy xuloo xuloo ma leeroon nañ ne mooy ña nga xam ne ñoom lañ toppoon fii ak ngi leen toppoon te topp go teguñu ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu xuloo bu metti ngay fekk ca ñoom di alquran nettali ko ak ña nga xam ne ñoo àndoon ci am lu leen boole mbir yu àdduna moo xam ak mbëggeel la wala bokk ak mbaayoo ak wala doomo wala sëy ñoom ña ka tegoon ca ragalu yàlla sunu borom fekkee ne nekkuloon ca ragalu yàlla mooy teg ko rek ci topp yonent bi sallallahu teg ko sharia ñooñu dañuy dawante leer nañ ko ci xam ne mooy audio yi jiitu léegi nag tey nag kon dañu xool fannaaw googu noonu moom ba tey dañ koy nit suñ ko xamalee ba pare lan mooy fannaaw ca ñoom ñu nit ko ci alquran ak sunna xool sharia moom lan la ndakket boobu noonu daa am ñun ko digal wala boog da koo digal ñamu yónni wala boog ñamu yónni ndax da leen a digal suñu ñëwee ñu joxañ ñañ yónni ca ñoom joxañ leen ket boobu ne lii moo war a nekk seen gaaya lii ngeen war a wër ci lii ngeen war a nekk suba ngoon ba egg loolu mbëgg egg jaar leen fii loolu foog ñu teg ko foofu daal di xool suñ ko xoolee ba pare ñu daal di koy gam-gamlee ak li nga xam ne mooy xeet yi nga xam ne wala kuréel yi nga xam ne wala pas-pas yi nga xam ne jiitu nañu ñu xool ñu nit ko foofu ñu nit foofu xool su fekkee ne fekk ñu ko sharia foofu ñu xam fu mu jóge nag ñu xool foofu gam-gamle ñoom la ñuy wër ndax am na ñeneen ñu ko wëroon ndax ñooñu ko wëroon ndax lislaam daa dëppoo wala ñi nekk ci lislaam yi ñoo dëppoo seenu réer wala ñooñu doon nekkoon ci ak njub wala ñooñu lañu nekkoon moo doon ak njub sharia moom daal di nekk ci li nga xam ne mooy akuk réer kon tey suñu waxtaan ci lay dellu mooy ñoom fannaaw googu noonu ñoom suñu waxee lañ ci jublu ak tamit kon fannaaw googu fu ñu koy fekk ci alquran rek ak lu ci alquran wax ndax alquran da koy dëggal wala da koy weddi ak fannaaw googu moom ndax am na feneen fu ñu koy fekk ci yeneen pas-pas yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu l'islam wala pas-pas yi nga xam ne dañoo jiyoog pas-pasu l'islam su ñu ñëwee ci baat bi nga xam ne mooy baatu alfana dañuy njëkk a xool mooy xool ndax baat bi aw baat la boo xam ne istilaax la istilaax su nga xam ne ab concept ndax ab concept la boo xam ne dañ koy fekk ci li nga xam ne mooy sharia su waxee sharia wax nañ ko jëbli nga mooy alquran ak sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu bi mooy déedéet mooy baat bi en tant que concept moo xam ne du nekk loo xam ne ab concept loo xam ne dañ koy am lañ koy jublu am ñu koy utiliser nga koy fekk sharia comme ni ngay fekkee sharia am na ay concept yu fa nekk istilahaat yu fa nekk nga islam iman ihsan xam lañ koy jublu mu doon lu nit ki di wér di bokk mu doon lu nit ki lu muy wër dafa fekk baat bi xatta sab xadis bu daif dafa fekk baat bii nii mooy baat boo xam ne dafa nekk concept istilah boo xam ne dañ naan lii moom mustalax la moom lañ koy wër wala boog daa bokk ci mustalax boo xam ne sharia la lii istilahaatu wala boog istilaahu shar loolu loo ko fekk da nga fekk rek ci alquran mooy istiqaaqu baat bi mooy dérivé bi dérivé dafa am làkk yoo xam ne mooy tudd làkk yoo xam ne làkku dérivé lañ comme arab am istiqaaq mooy baat wa dafa am nuñ koy tëggee tëggin wa daa am fu muy jugee fa muy bawoo da nga jël baat wa tëgg ca kay jëf-jëf ji mën nañu faral di wax ci français sujet tëgg ka nga xam ne moom mooy jëf ci moom lay dal mooy tuddee complément ba daal di ciy tëgg su fekkee dañ ko jëlee complément su fekkee dañ ko def ci analyse grammaticale waaye su fekkee ne dañ ko jël en tant que rôle ba muy mooy adjectif ba wala boog ñu tëgg ca jëf ja ci boppam loolu la ñuy tuddee ishtiqaaq moom mooy dérivé mooy les langues dérivées
moo tax ci alquran yi nga fekk dérivé bi nag mi ngi ñëw ci suratul rahman kullu man alayha fan ba nga xam ne fan googu yàlla subhaanahu dam fay jublu kon ci fana googu mooy lépp lu dul yàlla sunu borom dafay jeex moom des yàlla sunu borom mooy dafay faatu mooy yàlla sunu borom rek moom mooy des kon foo nga gis noonu nga fanaan ko soo delloo ci dañuy bañ a guddal soo delloo ci li nga xam ne mooy téere yi nga xam ne mooy téere lu nga gis ne fanaan ci la muy delloo mooy akuk jeex mooy loo xam ne la muy muqaabil mooy albaqa mooy loo amoon daal di xëy daal di dem ba amatut mooy am na lu amoon daal di dem ba nekkatu fa daal di jeex moo da ngay dégg ñu lay faral naan jeex ca la nga xam ne mooy jeex ca yàlla kon fanaa gi moom en tant que baat en tant que istilaax moom nekkul istilaax boo xam ne istilaax shar'i la koo xam ne da nga koy fekk sharia moo am jubluwaay ca baat wax léegi rek mu des léegi lañ ca dëxëñ ñoom kon seen fanaa googu ñu ko waxee ñoom lañ ci jublu loolu mooy ñu ëppal solo nekk ci biir ndax dëppoo nag sharia ñu jël si dëppoo de sharia ñu la tege ne donte baat yi moom aslan baat bi nekkul baat woo xam ne baat la boo xam ne lislaam daf ko xam ba jul ko daal di koy mettre en avant mu nekk ab concept boo xam ne soo ne fanaa rek ñu ne lislaam lii la ca jublu soo ne fanaa ñu ne yeneen bi lii la ca jublu nekkul ay solaa boo xam ne yeneen da ko doon woote nekkul loon lu saxaabi doon woote nekkul loon lu ñu fekk ci alquran nii ci sunna yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi nga xam ne borom xam lislaam ñëpp dëppoo ñoom it nekkul loon isolaa bu ñu xamit ñoom ñi nga xam ne nguur yi wala bokk ngir yi nga xam ne dañ ci dëppoo doo ko fekkit borom xam-xam yooyu ci mel ni Malik ci mel ni imam Ahmed ku ci mel ni Shafi Abu Hanifa ak ñi nga xam ne ñeneen ne Hamad ibnu Salama Hamad ibnu Zayd ku ci mel ni al-Awzaa'i ku ci mel ni ahlu hadith ala kulli hal lu nem duñ fi jógee ku ci mel ni Sufyan Thawri Sufyan ibn Uyayna naam soo ne waxoon ñuy jiital sax nekk mooy saxaaba yi ndax dañ leen a wax ñu jëra Ibnu Abbas ibnu Mas'ud ñi nga xam ne école yi nga xam ne fa la mbiri bawoo Abdullah ibnu Umar ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp lu ñu rotal wala boog nettali xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurayra Anas ibnu Malik Jabir Aïcha radiyallahu anha Abdullah ibnu Abbas ñun ñëpp daal gis ne ñoom baat bi moom xamuñu ko woon moom naka noonu ñoo ñëw seen ginnaaw ci taabi wala ñoo ñëpp seen ginnaaw nga xam ne borom umma bi dañoo dëppoo ci seen gu mbaax ak seen gu yiw yàlla daal leen di jarañ daal leen di tagg ci alquran daal di xam ne seen ñoom la gërëm bal seen yoon la gërëm naam wa saabiquuna al-awwaluuna lam ca teg allaziina tabi'uhum bi ihsaan maa ñi nga xam ne ñoo leen topp ca yiw ñoo ñëw yàlla radiyallahu anhu wa rada anhu mooy ñi nga xam ne topp nañ leen ci yiw ak ñi nga xam ne ñoo jiitu nañu yàlla gërëm li tax ñuy tudd lii mooy ne kon baat bi moom réer ko moom du ndax nga ñàkk ko ngërëm moom ñàkk ko xam c'est-à-dire baat bii nii mooy en tant que concept kon dañuy xam ci njëlbéen nga rek fi ñu yemoon fii rek mooy ne ñàkk xam baat bi moom kon xamal ne du la indil ñàkku ngërëm ndax ña nga xam ne da leen a gërëm ñëpp dëppoo ak seen ngërëm moom ñoom xamuñu ko woon moom bal kon baat bi xam ko ñàkk koo xam ne du ñàkk xam ndax ñëpp dëppoo seenu xam-xam ñoom xamuñu ko woon balka nga xam ne kuy xam l'islam moom mënoo koo jéggi mu yonent bi sala moom baat bi moom nii en tant que concept mu xamuñu ko suñ ko xamoon ñu daal di koy toxal jëmale ci moom jële ci moom waaye lépp solo ci lépp nag mooy nekkut ne jëmmi baat wi li ëpp solo mooy li ñu dëxañ ci baat moom mooy baat wi di fanna wala boog fannaaw wala boog baat wi alfana moom baat wi ñoom lan lañ ca dëxëñ ku seetantal wax yi nga xam ne mooy ñëw ci fanaa ci téere tasawuf da ngay gis ne du génn ñett yi moom soo demee ci mën a zilu as-sa'irin wala al-Harawi te Ibnu Qayyim al-Jawziyya di koy sharh wala boog taaliqaat wala boog tëggat ko ci Minhaj Salikin da ngay gis ne du génn ci lii mooy seen fanaa gi ñuy tudd fanaa gi jiitu mooy fanaa'ul qalb wala fanaa'ul qalb an iradati siwa rabb moom la ñuy faral di wax alfana an iradati sawa mooy jeex ci dootoo bëgg leneen dootoo gis leneen wala boog dootoo bëgg leneen dootoo wut leneen lu dut yàlla sunu borom man nga wax ne mooy te sa kóolute sa jaamu yàlla doo ca wut leneen lu dut yàlla sunu borom mooy ixlaas mooy sellal mooy tawxiid gi nga xam ne mooy yàlla sunu borom yóbbu ci la yónni li nga xam ne moom mooy ci la yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ci boolem yonent moom mooy la bu wér boo xam ne kat bi nga xam ne moom la ñëpp di wër moo tax yàlla yónni yonent yi te ci loolu la leen di jugé mooy at tawxiid
xam yàlla googu noonu mooy xam yàlla gi wér mooy xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala kenn moom rek nga war a jaamu fanaaw googu noonu su fekkee ne moom la nit ki di jublu ci la muy tudd li nga xam ne moom mooy fanaaw dan nan ko sa baat bi de baat la boo xam ne xamuñ charia soo ko wutoon beneen baat bu dëpp ak loolu moom mooy gën ndax baat bi li ngay tuddee nii fanaaw moom la lislaam tuddee tawhid moom la lislaam tuddee al ixlaas moom la lislaam tuddee li nga xam ne moom mooy moom la lislaam tuddee moom la lislaam tuddee laa ilaha illa allah nekk mën a tawhid googu fu mu ñëwee ci alquran tawhid gi ne ishtiqaaq yi ñëw na ci alquran ñëw na ci baat bi sax ñëw na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala bu xadis woon na Tirmisi mi ngi ko solo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy génn ci nga xam ne ci safara te baatu tawhid bi ñëw na ca al ixlaas gi moom la shakka ne ku topp hadis yi san gis lu bëree bëri nga xam ne mooy ishtiqaaq bi bi ñëw na ci lu bëree bëri bëri képp ko laa ilaaha xaalisan fi qalbihi kon lislaam moom lii nga tuddee nii moom la tuddee mooy tawhid googu wér nga xam ne dem jaamu yàlla sunu borom dootoo wut lépp looy def yàlla da nga ciy wut moom la lislaam tuddee al ihsaan an ta'buda allaha ka annaka taraa in lam takun taraa fa innahu yaraak kon istilaah bi moom su fekkee ne la ngay jublu ci li nga xam ne mooy fanna jublu googu noonu moom mooy alfana an iradati siwa ba dootoo gis leneen wala boog afwan dootoo bëgg dootoo wut leneen lu dut yàlla sunu borom loolu mooy dëgg gi nga xam ne moom la julli gi war a nekk waaye nag boobu moom nañu gis ne kon soxla wut li nga xam ne mooy jazb loolu la mu soxla mooy jàng daal di jëfe comme ni yeneen yi daal di jàngalee nit ña tawhid ñu daal di koy jëfee kon amit loo xam ne tamit daa am ñu koy fanaa gi moom amut loo xam ne daa am ñu koy jagoo ñoo xam ne ñu doon aarifoon ñeneen ñi doon déedéet képp ku doon lislaam ci lii nga nekk fañ ciy lañ ciy gënalante kay mooy nañ koy taxqiqe rek waaye nag képp ku nekk lislaam moom tawhid gi am nga loo xam ne moo tax nga nekk lislaam nga nag ko amatul génn nga ci li nga xam ne moom mooy lislaam so noonu da ngay jëfee ak da ngay xam ci mbir ma dana jàng rek nga ko xamee rek na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale moom la yónni yonent yi moom lay wax nit ñi qulu laa ilaha illa allah wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu allaha wajtanibu at-taghut loolu yonent yi jàngale daawuñ ci laaj ajr daawuñu ci laaj kenn mu fay leen daawuñu ko beral kenn nit dañ ko doon wax ca kaw ñëpp di dégg nekk loolu ñuy làqat tamit di ko wax nit ñi ca suuf balligh ma unzila ilayka min rabbik lam ko yónnee mu wax ko mu jàllale ko mooy tawhid googu noonu mooy koy juddu tay ak menuisier ba ak yettkat ba ak baykat ba ak ñoom ñëpp a ca yem kon xanaa gii nii moom la jullit fekkee ne baat bi dañ koy jël baat bi de moom sax nekkul baat boo xam ne charia la waaye bu fekkee nañ ci jublu mooy lii nii tawhid ki ixlaas gii nii mooy al ihsaan moom la jullit bi war a wër ci lépp nag moom lii ma da cee war a jeex tàkk mooy dafa war a jeex tàkk ci ne moom dara dootu ko wut cay jëfam lu dul yàlla sunu borom moom yàlla rek mooy wut yàlla mooy lan mooy wut fayeek yàlla fii àdduna ak fële ca laaxira loolu mooy li nga xam ne mooy defal xolam ba nga xam ne egg na dafa eggee ci egg mooy lan mooy ne dafay dem ba xol ba daal di set wecc xol boobu la yàlla subhanahu wa taala di gërëm mu dugg àjjana illa man ata allah bi qalbin salim moo tax suy faatu ñu koy woo yaa ayyatuha nafsul mutmainna mooy loolu mooy ketam ket bi nga xam ne jullit moo lay yor mooy ne li nekk ci moom dëxañ ci moom mu am nafs al ammaara bi suu nafs goo xam ne da koy digal lu bon rek ak nafs goo xam ne su bëggee jëf mu faye ba jëf ji am lemel mu ci wut du yàlla suñu borom ak nafs nga xam da koy lawaama saa bu jëfee am mbir wala ba def lu wuteeg la yàlla bëgg wuteeg am lu mu dugal rax ci mbir ma nafs boobu di ko blâmer ñi kat boobu lay nekk lutte boobu lay nekk ci àddunaam di jéem su fexee ba daal di nafsam bi nga xam ne mooy ay nafs lawaam ba nga xam ne da koy yedd te da koo bëgg a jëmale ci baax su fexee dimbali ko ba daal di koy sooxat wala boog daal di koy dundal ci alquran ak sunna yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu daaneel nafs bi nga xam ne ammaara bi suu bi nekk ci moom su boobaa su faatoo mu am la yàlla di wax yaa ayyatuha nafsul mutmainna mu egg ci mooy nafsul mutmainna mooy kookoo dem ak bi nga xam ne mooy qalbi salim xol ba set na wecc ci bëgg keneen ku dut yàlla sunu borom ak yàlla ku muy bëgg da koy bëgg ne yàlla subhanahu wa ta'ala tax xol ba set na wecc ci jaamu keneen ku dut yàlla ak xol ba set na wecc ci yaakaar keneen ku dut yàlla xol ba set na wecc ci jaamu keneen ku dut yàlla xol ba set na wecc ci di wut leneen ci keneen ci ak njariñ ak wala di dawlor ku dut yàlla sunu borom illa man ata allaha bi qalbin salim li mooy kat bi nga xam ne lislaam moom la ñuy wut lu mooy alquran gépp moom la fel tel
ci lii la lislaam teg lii la ñu wutloo kon baat ba lan lay jël la baat bi moytu ko ndax mën naa am luñ ci dëxëñ la soo bokkut te jëlal baat yi nga xam ne moom la sharia indi te daal di koy doy loo jëlal ihsaan su la neexee tuddee ko ixlaas su la neexee tuddee ko li nga xam ne mooy laa ilaha kalimat tawxid laa ilaha illa allah nga daal di koy gàll dafay yem yoon ba nga xam ne moom lislaam waxit pour ñu egg co mooy jàng xam la yonent yi sallallahu alayhi wa sallam daal di indi moom ngay ñaan fu mu toll ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ñi nga xam ne yàlla gërëm na leen wala bokk defal na ni xéewal mooy ñi nga xam ne minan nabiyyin was-siddiqin mooy ñi nga xam ne ñooy yonent yi nga xam ne yàlla sunu borom ñoom da leen a jox xam-xam googu ñooñ ñooy yoon ba ñu jaar mooy yoon tawhid googu nga nekk ci loolu moom la yonent bi sallallahu wax ne leer la moom da ko andi moom leer nañ ñëpp yem ca amul xaas beeg amul kuy murid ñëpp a ci yem moo la yéen da ko bàyyi mu leer mu ne taraktu ala mahjatin bayda dafa leen bàyyi ci gudd gi leer nañ ci bokk ci yoon bu leer nañ layluha ka nahaariha guddeem ak bëccëg yem ñëpp a ci yem da ngay donc da nga cay jaar rek daal dem ñëpp dañ koy sóobu wuti loolu wuti ko kay téye sa loxo di la xëccit lam lay xëccee rek mooy daal lay woon yoon ba ne laa mi ngi nii de yoon baa ngi nii nga dugg nga sóobu mun nga koo daw raw ko sax nag féete ko kaw di daw ñooñu lañu waxoon moo tax sooy ga yomal qiyam ñooñu waxoon ca waqifuhum innahum mas'ulun lii la leen di laaj leneen laaj maada ajabtumul mursal looloon tontu yonente ci tawhid gii nii moo tax ba muy laaj yonente yi leneen laaj yéen loo leen lu leen tontu yéen moo tax ba mu jëlee Isa lam ko laaj mooy ndax yow da ngaa wax lu wuteeg lan la waxoon mooy jël leen dama yàlla man ci suratul Maïda te gis ne kon la nga xam ne mbir mi yëpp mooy kat bi yëpp fa muy leere mooy yom la ko am te lépp mi ngi dellu ci tawhid ci ixlaas gis de ñi nga réussir fariqun fi janna fariqun fi sa'ir nga xam ne fariqu janna ñëpp lépp lay dellu ci tawhid mooy jaam nañ yàlla ba ñu ko bokkaale dara ayna shurakaakum ayna seen ñi ngeen doon bokkaale ana ñi ngeen jëloon bëgg ne ànd ak yàlla sunu borom ana ñële ñoom dañoo ñëw daal di xol bu set wecc daal di set wecc ci shirk bokkaale ñu kenn ak yàlla sunu borom hatta test ba leen di njëkk a def yawmal qiyaam ci loolu lay dellu seen ku nekk na nga dem ci la nga doon jaamu ñëpp dem ñi nga xam ne ñoo doon jaamu yàlla kese daal di taxaw ak ñi nga xam ne dañ doon tappale jaamu ñoon keneen waaye rek jàpp yàlla ki moom dégg loolu dëggu seen xol mu munaafiqun yéen ana ka ngeen leen jaamu ñu ne moom lañuy xaar ndax suñu dañ ko xàmmee waaw mu muri saaq ba ñu daal di sujjóot am ñu bëgg a sujjóot duñ mën a sujjóot kon teg sama tey mooy kon jaamu loolu mooy kat bi moom kenn rek jaamu rek kase ixlaas jarul kurus gu gudd jarul gu rëy jarul do sant dara jaamu yàlla sunu borom xam ne lii mooy jaamu yàlla nga defal comme kase doo ci wut keneen doo tëju ci nekk di xiifal du ay doo tudd ay tur yoo xamut doo nekk niiw ci kanamu kenn doo liggéeyal kenn di ko jox ba sa bopp doo dem sonn ci kër kenn da ngay jàng rek ci jàng ba ngay sonne moom ba xam tawhid xam laa ilaha illa allah jexe daal di dugg àjjana moom la ñu waxoon ne Abu Hurayra génn nga def koo tesel fii nii te nga mi ngi wax laa ilaha illa allah mu nekk lu dëgg ci boppam kooku nga daal di koy joxe nag egg na kooku egg na moom fannaaw na moom ma nga àjjana moom loolu la waxoon Muaz ibn Jabal atadri ma haqqullah al ibad moom la ko xamaloon ba Muaz mu ne Muaz ne ko ndax du ma dem wax nit ñi daal leen di bégal mu ne ko damaa ragal ñu daal di bañ a tey jëfee suñ xamee laa ilaha illa ku nekk ci tawhid rek mucc nga ko loolu mooy kat bi nga moom la ñuy wër fi dalik falyatanafasil mutanafisun ci loolu la nit ñoom di wër loolu la nit ñi di xëccoo moom la nit ñi di concurrence kon fannaaw googu da nga koy fekk ci ñoom fekkee te mooy fannaaw gi nga xam ne ñay jiitu ci ñoom te ñu nekk ñu woon ci ay xuraafaat ñenn ca ñoom ña nga xam ne yenn saa dañoo nekkoon ci jaamu yàlla yenn saa nag moom nag feeñal li nga xam ne mooy zuhdu goom yenn saa doon na ëpp ci dep wala boog doon na am wulu gu ci amoon wàcc lenn ca sharia waaye nag ci pas-pas ba moom da ngay nekk ne gis ne lii lañ ci nekk loolu loo xam ne lu sori la lii mooy gaaya bi gaayatul uzma bii la bii mooy bi ñuy wër waaye da ngay gis ne mal asaf bii ni ñoom daa doon bi nga xam ne mooy rek manzila bi jiitu mooy ba gën a ndaw te bii nag moom mooy bi nga xam ne mooy gaaya bi jiitu mooy gaayatu rusul
mooy raaya bi tax ñu daal di bind asamaan ak suuf wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun lii moo tax yàlla bind asamaan ak suuf fannaaw gii ni fekkee dañ koy tuddee li nga xam ne mooy fannaaw kon bii mooy bi jiitu mooy bi wér te mooy bi ñëpp war a sàkku te yoon nga koy sàkku nag mooy alquran ak sunna jàng ko te dabbur ko daal di koy jëfee leer ñoo taseeg sa borom ak xol bu set wecc xol bu laab su ñëwee ci li nga xam ne mooy ñaareelu xeetu fannaaw gi nga xam ne dañ ko fekk ci jéego yi nga xam ne murid bi na ko bëgg di dox pour jëm ca borom bi pour egg dañ ca fekk fannaaw gi nga xam ne moom lañuy tuddee alfana an shuhudi siwa mooy jeex ci teewlu leneen lu dul borom bi fannaaw gi nii mooy ne jàmm bi moom am na jëf it am nañ waaye jàmm bi day egg foo xam ne moom day fàtte boppam fàtte jëf yi dootul teewlu lu dul borom bi mooy fii moom alxaqu xaqun wala abdu abdun wala bokk alxaqu xaqun wala abdu xaqun jàmm baa ngi fi borom baa ngi fi jëf yi rek mi ngi fi waaye nag fii moom dafa dem moom ba dem ba jeex moom dafa jeex ci jaamu yàlla da caa dem a dem ba fàtte li nga xam ne mooy boppam fàtte li nga xam ne moom mooy fàtte ak jaamu yàlla nga fàtte amam ba gisatut amut wala boog gisatut wala ba teewlootut lu dul borom bi rek la teewlu mooy jeex na takk ci borom bi moom ci gisinam jàpp ne jeex na takk ci mbir mi moom la Abu Usmaan al-Maghribi di waxte imam Nawawi mi ngi koy indi ci muqaddima al-Majmuu' boog ci muqaddimatul Majmuu' mi nga fi indi moom lay wax ne moom mooy fannaawu xawaas yi nga xam ne mooy nit ki dafay wër la muy wër wala boog day jëf fekk ne moom la muy jëf moom nekkut laa bihim yajri alayhim at-taa'at tajri alayhim laa bihim mooy jëfe ñoom dafay jaar ci ñoom rek day mel ni ab rigol dafay romb rek waaye nag nekkut ñoom ñoo koy day mel ni ñoom jëfatuñ ko ñoom dañuy jëf fekk ne li ñuy jëf ñoom ña ngi ca wet azal ñoom ña ngi fële jëf yaa nga fële fannaaw gi nag fannaaw am nañ koy fekk ci alquran ak sunna ndax gaaya la goo xam ne yeneen dañ ko doon wër ndax jàngale nañ ko dañuy wax ne déedéet fannaaw gi naqs la li ak wàññeeku la ci nit ki du ak mat ndax lii mat mooy nit ka xelam daal di mën a teewlu fu mu toll mooy li nga xam ne mooy mbir yi dëgg ndax mbir yi dëgg li am dëgg mooy ne jàmm baa ngi fi boroom baa ngi fi jëf jaa ngi fi kon ki mat mooy ki mën a boole ñett yooyu jaamu yàlla bàyyi nag jaamu yàlla googu noonu day egg mënut a egg fenn fu muy fàttee li nga xam mooy jaamu yàlla ak li nga xam mooy boppam saa bu demee ba daal di fàtte boppam mooy xaq nit ki ma ngi tàmbale nekk ci li nga xam ne mooy délire kon loolu nekkul ak mat nekkul lu nit mën a war a wër ndax nit ki la muy wër mooy akuk mat ba akuk suufe kon la muy tegtale ci nga xam ne egg na foofu mooy xel gu suufe mooy ñàkk ak mat lay tegale ndax su demee ba fàtte la am dëgg ba jaawale ba teewlootut boppam ba sax yenn saa egg na ci ñoom da yenn saa dañ doon wax subhaani ndax egg ci xaal boobu wala sa tàmbali joxoñ ci mantoom naan manto bii de dara nekk ci lu dul yàlla li ko ci yóbbee mooy ne ñàkk ak mat ba dem ba egg ci jaamu yàlla yoo xam ba dem ba egg ci ne moom de dem na ba fàtte boppam fàtte jëf ya daal di gis ne léegi nag dara teelootul dara moom borom bi la teewlu loolu nekkul raaya goo xam ne sharia duñu ko wërloo bal loolu ak ñàkk ak matadi la ka nga xam ne nag moom moo egg ci boobu moom dañuy xool ñaar fekkee ne moo ko wër ko ci dugg ci ay nekk di wër loolu kooku ak ci réer la nekk réer goo xam ne yóbbu na ko ci kéefër moo ko wër dugg ci nekk di xiifal di wéet yenn say seytaan mun na ñëw ndax ko sax nag mu dem ba xelam dem mu jàpp ne léegi moom rek yàlla rek a fi nekk doonte su dellusoo dina xam ne yàlla nga am na fi moom am na jëf ji am na waaye nag daa bëggoon egg foofu boo waxee kooku daa sekkal mën a topp ci kéefër wala mu def ko ci ay weddu turu junne wala boog nekk ko ci xiif ak wéet nga xam ne day yóbbum xel mu dem ba gis ne xaqaayiq yi moom dafa wëlbatiku ci moom daal di jaxase moom moom ndox daal di koy dikkal kooku daa sekk ne sharia daf koy ŋàññ aqallu shay ma sharia daf koy ŋàññ ak nga xam ne nag moom la nekkuloon jubluwaayam xelam moom
moo mënta taxamul mbir mi mu nekk ci jaamu yàlla gu sori dem ba egg ci fàtte boppam fàtte jëf ya ba pare tàmbali rek di déyre di wax yu mel noonu la fekk ne kooku dañ koy reeb uzur ci yàlla suñu borom moo tax ñenn ña yàlla moo te uzur ñi am dañuy taxaw ne subhaana fekkee ne bañ koy wax ak ndof la jógee te ndof ga nekkut ñoo ko wër nag mandi googu ñu mandi nekkut ne mandi goo xam ne ñoom ñoo ko sabablu waaye dañoo lekk lu leen fa dañoo naan lu leen ëpp doole daan ñàkk mat fannaaw googu la fekk ne fannaaw goo xam ne nekkut dañ ko fekk ci sharia du fannaaw ñi mat dëgg ñoom seenu jaamu yàlla lu mu gën a kawee ñuy gën a yëg seenuk am ñoom seenuk suufe seenuk nekkuk jaam gën a yëg jëf yi ñuy jëf nii ne ay jëf la te dañoo war a dolli xeeb ko gën a yëg seen boroom am gu mu am ak ba seenuk boroom xéewal gi mu leen defal ga ñu mën a jaam ko moo tax ñooñu moo maqaam gën a mag foofu mooy iyyaka na'budu iyyaka nasta'in mooy iyyaka na'budu mooy jaam fi yow lañu jaam iyyaka nasta'in yow lañu dimbali ko loolu nit ki di ko ci jaamu yàlla du ko weesu mooy du weesu di jaamu yàlla sunu bopp yëg ne moom mooy jaamu yàlla xam ne yëg ne moom daa soxla borom bi mooy su demee ba fàtte ne moom amatut day mel ni kon moom léegi day yëg ne mooy borom bi kon boobaa kooku fàtte ne isti'aana gi fàtte ne iyyaka nasta'in gi fàtte ne iyyaka na'budu te boobu na ma xam ne da caa war a nekk moo soo gis jëlee ki gën a mat ci nit ñi xam ne kuy bëgg a egg moom fa nga bëgg a egg fa mu egg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ba mun su nekkaan ci jaamu yàlla ba jaamu yàlla yi daal di rëy ci bëtu nit ñi ngay gis ne la muy yëg la muy feeñal mooy yëg gu mu gën a yëg ne moom jaam la yàlla goo xam ne daa war a sant borom bi ci xéewal yi mu ko defal moo tax ba ko sunu yaay Aysa gisee mu daal di jaamu yàlla ba tànk ya daal di new yi ñu koy woote nga yërëm sa bopp yow mi yàlla yërëm jéggal na la bàkkaar yu ñëw ak ñëwagut lan la wax afala akunu abdan shakura ndax du ma doon jaamu yàlla goo abdan gis nga kooku fàtte wut ne moom abd la de kooku war a jaamu na yàlla gu ba nit ñi bu lu ëpp li nit ñi gis mën a def ñoom ba nit ñi luñ mënta taxaw moom def ko mais la mu njëkk yëg mooy abd la fala akunu abdan mooy maa ngi fi mooy jaam baa ngi fi bolom baa ngi fi ba tey di ko yëg shakuran yëg nag ne amela goo xam ne yàlla da koo defal moo tax war a sant dañ bay xel bu baax di settantal alquran te bay caaxaan nga gis ne fannaaw gii nii kon nekkut fannaaw goo xam ne nit da koo war a wër bay dem ci nit mu ko fa yóbbu ko fa la fay yóbbu kooku ci naqs la yóbbu warula faa yóbbu ba lay delloo si ndax waroo faa dem mandi gii nii waroo koo mandi jullit bi daa war a sàmm xelam ndax fa jaamu yàlla nga koy def la bokk la jubluwaaye jaamu yàlla mooy sàmm xel ni la bokk ci maqaasidu sharia kon luy yóbbu nit ki ba mu fàtteem xelam li ba amu ca ihsaan ga yàlla subhaanahu wa taala yéen si la wax an ta'budallaha ka annaka taraah ba tey nga gis ni dafa wuteeg fannaaw gii ni an ta'budallaha ka annaka taraah mooy yaa ngi fi de ta'bud in lam takun taraah fa innahu yaraak mais xam ne doo gis yàlla sunu yàlla mënoo ko apprécier wala dañu ci ñëw ci gis yàlla nga xam ne moom mi ngi lay gis kon foofu la gisal nga xam ne kon ihsaan kon ki nga xam ne moo dem ba fàtte yàlla sunu borom moom fàtte boppam moom kese yàlla kese kooku nekkul ci ihsaan ndax ihsaan da ngay gis ne yàlla néewti na mu ko définir al ihsaan te mu ñëw ci xadisu jibril mooy ne da ngay xam ne yàlla mi ngi lay gis mooy muraqaba boobu kon da ngay xam ne yàlla ngi fi xam nga xam ne yàlla mi ngi lay gis kon yaa ngi yëg sa bopp yow yaa ngi yëg jëf yi moo tax jëf yi di gën a rafet soo demee ba fàtte jëf yi fàtte sa bopp jëf yi dootul mën a rafet yëg gi ngay yëg ne yàlla mi ngi lay gis nga yëgaale kon yow yaa ngi am nga yow si nga yëgee ne tamit kon say jëfit am na moo tax ngay gën a jëf rafetal jëfee moom mooy ihsaan ndax ba tey yaa ngi yëg gis gi la yàlla di yëg moo tax yëg go nga koy yëg foo toll muy raqaba mooy tax foo toll di gën a rafetal lu yëg mooy al ihsaan mooy raaya gi xam ne koy wër kon fannaaw gii nii dafa wuuteeg fannaaw gi nga xam ne moom la jullit bi war a wër ba tey baat bi istilaah suufi la waaye lu fekk dañuy wax ne li ñuy tudd mooy xaqiqa yi dañ koy tuddee fannaaw ngir topp leen istilaah googu kon bii moom boo xam ne la boo mande la wala ak fatx la goo xam ne ak fannaaw la goo xam ne dafa wuuteeg leen mooy sharia
ka ko yegg nag yenn saa yi mën na ko yeggal kiifar su fekkee da ko wër ba tay ko moom di wax naan may borom bi tay ko teg ko ci tayefam ba jàpp ne léegi moom mooy borom bi moom da doxam kooku laa chekk ne na ko yóbbu ci kiifar ka nga xam ne nag moom da ko xelam a dem rek muy wax jooju kooku laa chekk mën nañ ko am udur bi jeexle waaye nag jëfam jooju moom kooku noonu mënta doon koo xam ne moom la ñuy wër moom kooku warta jas bu kenn kooku warta yar kenn ko luñ ko war a yar kooku moom daa aju moom ñu defar ko kooku daa war a defar mënta defar kenn dañ ko war a defar du koy defaree kooku dañ ko war a defar ndax dafa am naqsu gu nekk ci moom kon fannaaw gii nii di alfanaan shuhudi siwa da bokk ci fannaa gën fannaa bid'i la doo ko fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko fekk yonent yi gaa doo ko fekk ci sahabatu kiram naam ñetteelu fannaaw gi nag mooy fannaa gi ñu taxoon a jóg ndax mooy fannaa gi nga xam ne moom moo tasaaroo dëgg-dëgg sunu réew te waxoon nañ ne ñaar ñi nga xam ne ñoo ko vulgariser ñoo koy jëmmal ci sunu réew mooy waa kër ñame daaru yi yàlla yi ak waa kër Baay Ñas yi waaye ñeseen yi fannaaw googu noonu mooy banu fannaaw mooy alfanaa an wujudi siwa boobu day delloo ci ak am fannaaw googu noonu dama aju ci pas-pas la mooy pas-pasu wahdatul wujud le panthéisme leeroon nañ fi panthéisme mujj gi ak foofu askanam mais nañ ci desuwaat ñëw ci neen kuréel yi nga xam ne ñoom dañuy chercher illumination wala dañuy chercher l'illumination wala la transcendance alfanaa an wujudi siwa fannaaw gii nii mooy daal di dem ba xam ne lenn amut lutu yàlla waaye yàlla rek moo am mooy yàlla moom mooy al-zaahir ci seen déggin ko ñu dégg al-zaahir moom mooy al-baatin li feeñ moom la li nëbbu moom la soo delloo ca mooy la yenn ci nasaara wax mooy allaahut wa naasuut mooy daa am lu feeñ la feeñ loolu yëpp soo ko boolee loolooy borom bi moom la baa ngi doon ñëw expliqué ci ba muy naan kër gi ci kaw la wala boog dëkk bi ci kaw la dëkk bi ci kaw la soo jëlee dëkk bi du kaw la dëkk bi du kaw la waaye soo boolee lépp muy kaw la waaye soo jëlee fii mooy kaw la du kaw la wala boog li nga xam ne si ay ndongom danañ ko faral di wër nit ñi su leen ndofam jàppee naan la ana nga soo tegee sa loxo ci sa dënn ñu ne la yow lii dënn la soo ko def bopp ñu ne la bopp la ngi daal bëgg am lu ñu bëgg expliqué donc ñoom lañ ciy bëgg expliqué lu bari dañ ko dégg nag ñu bari nag ñoo xamuñu sax mbir mi dëggantaan lu mu doon dañ ngi wax nii rek mooy le panthéisme wahdatul wujud nga xam ne benn gépp benn ko am la mais am nga yàlla mooy alxaqu moom mooy lépp alxaqu mooy yàlla sunu borom boobu moom mooy li feeñ mooy li nëbbu li feeñ lan la mooy mbindeef moom moo manifesté wu leeral nañ ko ci audio yi jiitu ci ak seetu gi ak ni ma am relation li nga xam ne mooy pyramide wala bokk pyramide wala caverne au fond de Platon loolu yëpp leeral nañ ko ci audio yi nga xam ne moom moo jiitu ba ñuy leeral li nga xam mooy pas-pasu Baay Ñas waaye dañu taxaw jóg mooy fannaaw gi kon lan lay ba muy yóbbu murid bi mooy murid mu dem ba xam yëg benn mbir mooy day yëg mooy dafa xamoon sa daal di fàtte soo delloo ci maïtik Socrate yi gis ni cosaan li c'est-à-dire nit ki moom dafa am lu mu fàtte daa am lu ko tax mu fàtte ko nag dafa am ay rido yu nekk ci diggante moom ak loolu rido yi foog mu dindi ko fekk dindu rido yi du yëg li mu war a yëg du xam li mu war a xam maarifa foofu du gis li mu war a gis mooy suñuy wax gis bu yàlla loolu la mooy gis gi mooy dem ba yëg ne yow ba xam ne dara amut lépp yàlla la soo paree nag bàyyi soo da ngay dellusiwaat nag dellusiwaat googu noonu mooy tax ngay dem delluwaat googu noonu day wuteeg day mel ni ñàkk mat ba agu mat nag ngeen nga mën a toll continuer waat di jëfaat li nga xam ne mooy jaamu yàlla na jaamu yàlla amatul gis nga fannaaw gi jiitu moom jaamu yàlla yi am na mais ni da koy fàtte mais fii moom jaamu yàlla yi sa amatul dañ lépp léegi xam yëg nga ne lépp yàlla sàngara beeg naan ndox mi benn la da lépp yàlla la yaa ko xamul noonu rek kon nag kii moom di la jas bu moom foofu la bëgg a yóbbu mooy da ngaa war a dee pour judduwaat
mooy éveil bi nga xam ne mooy fekk ci indu yi moom ngay mourir ga il faut philosophie sur mourir da ngay dee moo tax ñuy tekki ay yàlla gi nga xam ne dee lay tekki dee wala boog dee gi nga xam ne day dëgg jaamu yàlla abudra xatta yatika al yaqin ba nga xam ne yaqin daal lay dikkal mooy mourir googu noonu mooy dee googu mooy lan dee spirituellement gi ñuy wax ñoom mooy dee spirituellement mooy lan mooy li la da ngay dee ci ne da ngaa xamoon da ngaa jàppoon ne da ngaa doon nekkoon ci dund ko da ngaa jàppoon ne dafa am ay mbir yu bari yu existé fekk benn existence moo am foog nga dee nag soo dekkee ci ngay xamee ne ba lépp benn la ci seen gisin ci pas-pas bon bii di panthéisme wahdatul wujud kon fannaawu googu noonu mooy ban fannaawu mooy ne dem ba yëg c'est-à-dire fannaawu googu noonu kon da lay yóbbu ci nga xam c'est-à-dire li am moom mooy ne yàlla rek am leneen amut wal zahir wal batin waaye nag nit ki moom dafa am lu ko téye lu nekk ci ay bëtam lu ko muur foog ñu kashfu ko pour mu xam li am dëggantaan ba day doole kawe lu planton mooy waa ji nga xam ne ñeen da leen takkoon mu ne kenn su libéré wa dafay ñëw nag xam ne kon ñoom li doon gis ay takk ndeer la ay dëgg gi leneen la moo tax nga xam ne mooy élimination yi mooy philosophe bi jëm ba ci kaw daal di si nag di xëccaat ñi jas bu leen nag moo tax yenn saa ñu rey ko moo tax ñu ne les charia la moo tax waa charia dañ koy rey moo tax mbir yi duñ ko rax ci kaw ñenn ñi initié bi rek lañ koy xamal moo tax ñu ne ko lu ko ñam ku ko ñama ko xam moo tax yow mënoo koo gëm lu dut ne danga koo ñam ba pare foog ñu initié la initiation boobu nag mooy jazo bi moom ngay fekk ci bouddhisme ngay fekk ci hindouisme ngay fekk ci méthodologie grecque même ñu dellu si waat kon fannaaw gii ni na chaque ne daal di koy exposer rek dina nit ki nga xam ne lii moom du charia du l'islam leneen lay doon kay ci ahawaaye lay dugg waaye dugg ci islam mooy fannaaw gi nga xam ne nit ki day dem ba fàtte boobu fàtte gi mooy ñaari fannaaw bi kii ma du fàtte kii day dem ba xam day xam ne moom fàttewut de mais dafay xam ne dara amut li am rek mooy yàlla dafa ne war a du jot yenn say fannaaw gii nii ki nga xam ne moom dafa gëm ittihaad moom gëm ne ne yàlla am na lenn am na waaye yàlla googu noonu am moom dafay fannaawu pour dem ba yàlla googu ak leneen la am daal di doon benn moom la ñu tuddee ittihaad mooy pas-pas ñu bari ci an-nasaara ci allahut ak naasuut mooy ci seen pas-pas dañuy gis ne Jésus ak le Saint-Esprit ak li nga xam ne moom mooy le Père ne font qu'un moom la suufi bi gëm ittihaad di la leerale ne di la wan ne la di la misaale ci nga jël suukar daal di koy dajal daal di koy jaxase ak soow jaxasoo kuñ jaxasoo mënatoo taqale suukar si ak soow mi loolu mooy ittihaad wahdatul wujud fan naa wahdatul wujud moom da ngay yëg ni yàlla rek am dara amut da nga koy xam moo koy xam mooy maarifa xam naa ko gis naa ko googu yëg naa ko day dem ba xam ne yàlla rek moom moo tax ñeese dañ koy seen mooy xam naa ko la ilaha illa allah xam naa ko loolu ñu xam yàlla nañ yàlla musa yàlla nañ yàlla umpale mooy xam gi wahdatul wujud bokk tey wujud gi moom benn wujud la nekkut ñaar nekkut ñett nekk benn rek la nit ñi nag ñoom ñoo nekk ci lourdeuru corps bi nga xam ne moo nekk fii am bi dafa nekk ci corps bi mu daal di koy diisal charia ñoo daal di lakk nit ñi lakk leen ay lakk yoo xam ne foo ñu décorté ko wax leen ci wax joo xam ne nekkut ne lam ci jublu baatin la may nit ko dañ ko war a décorté foo mu jël sëriñ ba sëriñ daal di koy cache daal di koy jazb daal di koy séduire mooy la séduction jazb mooy séduction yi nga xam ne magicien bi da ngay séduire jaan bi yor flûte bi di ko séduire da nga xam da koy lugg di ko jat ba mu dégg mbir yi ba xam li nga xam ne moo am dégg moo nekkoon mission Socrate bi muy dox ci mbedd bi ma seule affaire ne li tax a jóg mooy d'aller dans les rues de persuader des jeunes et bien ainsi bien que garçons et filles ne point vous occuper de votre corps mais de vous occuper de votre âme pour la rendre aussi belle que possible mooy cette malédique socratique bi nga xam ne nit ki lay ñëw l'art d'accoucher les âmes mooy da lay accoucher da ngay wasin
wasin nga may lan mooy nag wala am bi dafay judd nag xam ne waa kon fii dara amul woon yàlla rek moo amoon su boobaa nag mu daal tëgg moom ko moom day fëgg dënn may yàlla moom xam na li muy wax bokkul ak wuti naa kële nga xam ne daa demoon ba teewloo tut moom rek nga xamoon ne moom di yàlla waaye dafa teewloo tut dafa defoon kii moom dafa man dëgg moom day xam ne moom maa ne daa tëgg dënnam te man may yàlla yàlla rek am sàngale gi mook ndox mi ñooyam moo tax ñu lay wax ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la ña seeni yar moo tax waa ji taxoon na fi yàggut daan ne moom mi ngi jëlee kashfam mi ngi ko amee ci Céline Dion li ma doon dégg daa am kashf am na ñoo xam ne seen kashf dañ koy am ci lu loo xam ne parce que xaraam amatul foofu noonu te yow yaa gis xaraam bi rek mais lépp yàlla la nit ñi du choqué wu fekkee da ngeen a choqué ci loolu bu koy tëj kaso da ngeen a war a tëj ña seen yëpp dañuy tëj kaso ndax loolu mooy seen pas-pas loolu ñi nga xam ñoo xamul la ñu gëm nag duñ dellusiwaat ci waxi bàyyi ndaxte ci audio yi jiitu leer nañ fi ay pas-pas bàyyi nañ fi ay audio ak vidéo mi ak yi ak lam bindu ci ay téeréem te mu jàngale ko moo tax ba muy wax ne moom la muy fa muy yóbbu nit ki kashf gam lay yóbbu fatx gam lay yóbbu lam lay jàpp si laf jëmale du bu ittihaad du tam al xulul xulul mooy ban xulul mooy ba tey xulul moom ba tey ci wujut lay delloo waaye borom baa ngi fi jaam baa ngi fi waaye borom bi mooy dem ba jaxasoo ak jaam bi moom la ñuy misaalee nga jël cereeg soxo bi xam nga mën nañ ko tàqale mais dañuy dem dañ leen di jaxase loolu mooy xulul mooy laahuut gi mooy jaxasoo ak naasuut gi am na ka nga xam ne moo gëm li nga xam ne mooy xulul gi nga xam ne moom la xellaaj daal di dëgëral ke li nga xam ne moo jëm xulul jul mooy ilmu arab yi te am na moo jëm xulul googu moom fannaa moom la muy wut moom mooy egg ba yàlla daal di jaxasoo ak moom mooy pas-pasu ñenn ci nasara ci lien bi am ci diggante Jésus ak li ñuy tuddee le Père waaye ñoom nasara dañ koo jël incarnation boobu ñoo bokk bi am ci diggante borom bi ak ñoom Jésus dañ ko jël def ko ci benn nit mais suuf moom da koy jël mën na nekk ci ñëpp ñetti fannaaw yëpp dafay dellu ci li nga xam ne fanaa an wujudi siwa mais ñetti fannaaw yëpp kufrun akbar muxrijan min la ak kéefër gu rëy la jeex la ci kéefër jeex ci yàlla jeex la ci kéefër du jeex ci yàlla sunu borom du gaaya bu ko wut yàlla di wër waaye gaaya la boo xam ne ku koy mooy ku wër iblis annaaw gi nii jeex la ci seytaane mooy seytaane munta weesu nit réeral ko ci eggal ko foofu noonu mooy la nga xam ne moom la yàlla ngaññee Firawna an rabbukumul a'laa ga ka nga xam ne moo nekk ci wàllu wujud moom da koy wax daal di gën ci nit ñi Firawna mu ngi ko waxee yàlla da ko duma àdduna ak laaxira ki nga xam ne mooy fannaaw gii nii moom mur moom dafay wax lu raw la Firawna waxoon waaye wëlbatiku moom nag moom mooy gën ci nit ñi gis nga seytaane mënut a ndax nit ndax ab jullit ndax gu weesu ndax gi na Namrud waxoon ba jàkkal Ibrahim ba yàlla jaaram fu mu jaar ak moom ci fannaawu suufi gii ne danga koy fannaawu yoonaare taxaw nag daal di nekk ka nga xam ne mooy al aarif di xamale nit ñi dinañ yóbbu dinañ jëmale ci yàlla seytaane mënut a ndax nit ndax gu weesu kii kon lii mooy fannaaw ñetteelu fannaaw gi mooy fanaa an wujudi siwa ñu teg ko ci sharia ñu xool alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jàngali saxaabaam ndax lii nii ñoom luñ daan wër la lii nii luñ daan wut la ndax dañ daan wër bëgg a xam ne ñoom fii li fi am rek mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba faatu ba muy faatu lañ ko doon dégg muy wax mooy fa mu bëgg a dem mooy fi rafiqil aala moom daa bëgg a egg mu ca kaw daa bëgg a dem fekki ji boog yéeg ca kaw daal di ci àndandoog ña nga xam ne ñoom ñooy ñu féete kaw kon kooku moom xam na ni ñi féete lii ak lee bokkut te seetantal bu baax waaye bala ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ci alquran benn
saar rek nit ki daal di koy jàng xam ko settantal ko te ñëpp jullit ñëpp presque mokkal nañ ko doy na sëkk bur woon xam lii ni mu wuuteeg li nga xam ne mooy li lislaam indi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi dañoo ñëw ne ko sif lana rabbak xamal ñu melal ñu sa boroom dégul fii nii li tax ay saar bi wàcc daa mabbal fannaaw kii nii yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu leen ne foog pour nga xam ko foog nga ñam ko déedéet waxu leen ne foog ngeen tarbiya pour xam déedéet soo demee laaj ngi seen bi xawal ma yàlla bi ngay wax xamal ma ko daal daa foog nga xam ko foog nga ñam ko foog ñu jas la mënoo ñëw te da ngay xam yenente ban ne ko ñii ban ne ko xamal ñu sa boroom lan la yàlla def dafa ci alquran pour xamal ne ko nag xam yàlla ci alquran lay dem du feneen te ka nga xam ne mooy yéefar si mën naa xam yàlla di bañ mu daal di ñëw mu ne ko qul huwa allahu ahad waxal moom yàlla kenn la yàlla moom kenn la du ñaar du ñett du ñeent kenn la nit ki mën ngaa nekk foofu seytaan ne la waa kenn googu kon mooy wahdatul wujud ki rek kenn rek moo fi am keneen amut mu ne ko allahu samad mooy kenn googu af samad mooy ka nga xam ne soxla wët daara te ñëpp dañ ko soxla ko nga xam ne cak sang nekk sangam da kaa matali sëkk mën nga firi ñu koy firi day dellu man laa jow fala ka nga xam ne sodu daam dafa mat ka nga xam ne soxla wët dara ñëpp ko soxla foofu daal lay dàkkal bépp talbiisu seytaan ndax li nga xam yëpp xam nga ne dañoo soxla dañuy lekk dañuy naan suñu lekkee ba pare naan pare dama wanag suñu demul wanag dee fekk leen ca dañoo soxla lekk dañoo soxla naan dañoo soxla nelaw dañoo mu ne ko allahu samad nga xam ne kon képp koo xam ne koo samad rek mënatoo dugg ci ahad googu moom kon ahad googu mënut a doon lu bari moom da ko ahad bu firndeel ahad gi mooy kenn la mooy laysa kamithli shay bam ne la samad rek saxal ne la kon am na leneen lu am lu dul moom la am lu dul moom mooy lan la nga xam ne moom dafa soxla leneen yàlla moo tax mu xamal ko yéefari mooy gaayal uzma allahu samad mooy yow sa boppam yëg nga ne da ngaa soxla yow xataa bis boo fannaawo goog bis boo toogaatee ay at wala ay weer lekk ko wala demoo toilette rek daal di dee fekk la fa te soo fannaawo go jàpp ne dee nga da ngay deewaat après dee goo xam ne liy jël daat luy suul nga soxla ñu suul la ñoom ñëpp ñi fannaaw ñëpp dee nañ ñu leen jàngal fannaaw ñoom ñëpp a dee muy ñaamee daaroog moom na nagu ko mbëkk muy bàyyi ngi sax ba muy dee sax ba muy dee sax xam nga ko mu deewee avion la yéeg dee dem ba dëkku yi fa deewee fa mooy kon ki moom du samat moom ko répatrié ñëw suul gas da doon lekk day naan day dem wanag moo tax ba yàlla di leen misaal ne leen Isa gii di wax ne yàlla moom moo ittihaad ci moom wala boog yàlla moo xàll ci moom nga xam boobu moo féete suuf sax wahdatul wujud moom leen di xamal ne du yàlla xàllul ci moom deful ak moom benn lam ñu xam kaan ak moom yaayam kaanu yaakulaani taam dana lekk doy na sëkk junj doy na boroom xel kuy lekk naan mënoo doon as-samad da am nga jawf am nga loo soxla kon lépp lu ñu gis mu am jawf nga xam ne ko am lu am jawf rek am na loo soxla lépp lu gis am jawf am lu mu soxla mënut a doon borom bi moo tax yàlla daal di tekki ñoom seeni wax daal di yéefarloo ña nga xam ne ñoo jàpp ne yàlla moom dafa nekk leneen wa laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalatha ñu jël def yàlla def ko ñett yàlla dina ne yéefarlu ali jël def yàlla def ko ay milliards شيطان دي التلبيس أحسن لير من مراد تأكيد لم يلد ولم يولد مراد مبل بس مبل قول لم يلد ولم يولد ما يلا سنو بروم أمو جزء dara bawowut ci moom nekk ab leneen di feeñ bay nëbbu ba nekk lenn yàlla ba nga koy boole mu doon yàlla
lam yalid gën naa yaatu jurut te la chèque ne Nabi Ibrahima moo ci njëkk a dugg kenn juru ko waaye bawut ci lenn ba leneen di bawoo ci moom ba ñuy jël di ko defal ay juz moo tax ba ñuy waxee ne ñeen ñi waxee ne malaaka yi ay doomu yàlla lañ mu ne dañoo jël yàlla di ko defal juz ajza ci ay malaaka moom la fa lu jur mooy ñun ajza u yàlla lañ soo ñu boole lépp nag foog ñu nga considérer am gépp pour xam ne bennuk am la yàlla ne qul wallahu ahad waxal yàlla kenn allahu samad lam yalid walam yulad mu teg ci nag walam yakun lahu kufuwan ahad amut lu yem ak moom kon leneen am na waaye leneen la dafa yemut ak moom leneen la bokkut ak moom leneen la du moom yàlla sunu boroom daal di koy ñu tuddee ko suuratul ixlaas mu ñëw daal di al ixlaas dafa ñëw daal di yem képp ci xamle sifatu yàlla sunu boroom te ñam ko indil mooy ñu ko wax ne xamal ñu yàlla ni ki dala xamal ma yàlla ne ko qul huwa allahu ahad ñii ne la xamal ma yàlla ñu wax la li wute qul al ahad du la wax alquran dañ lay jël tëj la ci nekk jox la ay mbir ne dañ lay cas nga koy gisee ci internet ja nag ci kumba gaaw la seet ngay kashfu wallahu almustaan alquran gépp ci audio yi weesoo ci dañuy leeral parce que leer nañ fa li nga xam ne mooy dajji ci lu bari aqidatu wahdatul wujud mooy seen fannaaw gi waaye fannaaw gu ci doon al xulul moo fannaaw goo xam ne la ngay wut mooy xulul wala ngay wut mooy li nga xam ne moom mooy al ittihaad lépp alquran daf ko teg yàlla sunu boroom subhaana dafa dañ ba set wecc amma yasifoon ci li nga xam ne moom la ñuy ko melal mooy melal ko lan yàlla bañ ko mëgoo melal lool xulul ak ittihaad dane li nga xam ne mooy asamaan ak suuf xaw naa xar ba ñu woote wala ñu woote anda aw rahmaani wala daal dina jël yàlla def ko juz mooy Isa daal di woote Isa googu noonu mooy yàlla ni mu doone yàlla ñu ne la mooy yàlla moom moo xàll ci moom wala yàlla moom moo yemook moom wala lenn ci yàlla moo ñu yàlla na asamaan zaataroon na xar la ñuy wax nekk lu lu kadiba ay nari kese la moo tax fannaaw gi fannaaw nari kese la jeex la ci li nga xam ne mooy seytaane jeex la ci ak réer du jeex ci yàlla sunu borom du xam yàlla sunu borom dewul ak dar al ihsaan an ta'bud allah ihsaan da ngay jaamu yàlla doo doon yàlla da ngay yëg ne yàlla mi lay gis mi ngi lay xam foo toll ngay gën a rafetal doo doon yàlla yàlla lu jaxasoo ak yow subhaana dafa féete lépp kaw tim lépp xam lépp di doxal lépp bàyyi na xal ki daal di sori wala bokk daal di jaxasoowul ak jëmmam gu tedd ga jaxasoowul ak sunu jëmm yu suufe yi bala bay doon nag jëmm yooyu yu suufe yi mu ne kullu man alayha fan yàlla na léppay jeex fannaaw gi xam moo ñëw boo ñëw di dajji seen fannaaw kullu man alayha fan ko dafa dajjle kullu man alayha fan léppay dem léppay jeex kon lépp lu ñu am tàmbale jeex ñu koy joxoñ ñu ne Baye Niass kañ la juddu 1900 kañ la gaañu 1975 kooku fan Baye kañ la juddu 1900 tak dal teg kii kañ la judd doomam am na doom danaan nelaw danaan génn danaan jaxasoo danaan amay doom mënta doon yàlla mënta nekk kullu man alayha fan kon li nekk ci yëpp day jeex ba mu des baqa al baqa mooy ki nga xam ne moo fi musa nekk muy yàlla sunu borom kon bam ne am na luy jeex rek la jeex mënta doon la fay des mustahil fannaaw ay tappale yoo xam ne xel sax mënu ko nag ci ñoom lañ koy expliquer
soo jeexee lu jeex nekkatu fa. albaqa lay wuteem mooy alfana. kon nit ki mënoo jeex ba pare nekkat fa. yàlla sunu boroom dafa def ne lépp lu ka nga xam ne moom lay jël la muy jël di ko tegtaloo ngir askanale ko lu réer yàlla loolee dafa doon dalit ñoom moo tax la ñuy jël lépp di ko askanale woo ci li nga xam ne mooy di ko jéem a tegtaloo ci fànn donte tuuti na la ñuy tegtale mën na doon alquran waaye yenn saa yi ñu jéem a xool alquran loo luñ jàpp ne mën nañ caa jaar te mu sori loolu la ñuy wax ñu jéem caa jàpp ngir daal di sax lépp mooy fànn loolu lañ ciy ñëw ci darse bi di ñëw billahi subhanahu wa taala am nañ dugg ci li xam ne mooy fànnaa googu ni moo amee liaison ak la ñuy tuddee gis yàlla ak li nga xam ne moom mooy xam yàlla ak yenn addi li nga xam ne ñu koy faral ñoom di jël di ko jéem a tegtal di ci ndax nit ñi ak tamit fannaaw gii nii ni mu dëppook fannaaw gi ñuy fekk ci hindoïsme ni mu dëppook fannaaw gi ñuy fekk ci bouddhisme ni dëppook fannaaw yi ñuy fekk ci philosophie ak firaq yi xam ne firaq dalla yàlla yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko wan ñooy caaxaan ba ñu xam ne caaxaan moom may ñu woyof koo xam ne dinañ ko mën a moytandiku ñoo ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi